moom Fallou dafay liggéey moom it dafay liggéey ku nekk di liggéey ñu laaj ko si Aziz Ndiaye mu ne Aziz Ndiaye frère am la da koy conseillé muy Aziz muy Baye frère am la da koy conseillé li mu seex ak moom du ko wax li ko Aziz tamit wàllu boobu alburax proposé comme cachet du ko wax waaye daal xam ne na ñooñu jàmm lañ ko bëggal ak yooyu nee daal nekk lu fi kenn mbër la fi nekkal mais mbër dañoo gis ne léegi mbër yi ak promoteurs yi léegi relation yi xëccoo beeg yooyu noo ko jàngatee. waaw ñoom promoteur ñoo war a xool seen bopp rek xam nga parce que waruñoo nangu benn mbër di leen ñàkkal fayda waaw muy mbëri tamit ñu am ful la ba nangu benn promoteur di leen ñàkkal fayda man loolu rek man moom wax dëgg yàlla moom maa ngi si li mu war a nekk. man benn promoteur du tax ma wax beneen promoteur lu dul yoon. man si dëgg laay dox quoi. fi nekk rek koo waxtaanal bu juboo rek. waaw man ku ma waxtaanal samay entourage ànd si rek damay bëree koo quoi. maanaam relation yi promoteur yi am yow daal bu ci sew nekk yow mbër nga. dama mbër waaw waxtaan ak yow waxtaan sa ba d'accord rek yow takkal ngeen. man làmb moo fi bàyyi dëgg yàlla. waaw moo fi bàyyi Alaaj Sowru dégg nga Bib Diop Diop de li mu wax noo ko gisee. waaw man ne xëccoo boobu moom bëgg naa ko vraiment xëccoo boobu dama yori mbër bëgg naa ko. parce que tey boo yoreen ko mel ne Caatu Yoff tey. waaw abu bëgg ko. waaw fay ma par exemple 10 millions. waaw. ko suroon daal may waat ni ma mën naa 15 millions. waaw mais man boobaa dama avantage la ci mbër bi. avantage la man sama mbër man dama bëgg ñu xëccoo ñoom. comme li Caat waxee tamit ñu seetaat seen bopp. ñu seetaat seen bopp. ñi war a ànd ñoom ànd def seen bopp. bon Jóobi li mu wax aussi dëgg la. parce que ku ko xam ko digganteem xëy la ak Fallou Ndiaye certes fi mu jaar ak moom loolu dafay am ci nit. te Fallou du Jóob rek la amul comme mbër. Aziz du comme loolu amul comme mbër. ñu wax di dëgg. mais nag comme li Caat wax. li ma d'accord mooy promoteur ñu di la askane promoteur. daal la diw moo la war a tëgg. waaw boobu ma loolu. waaw man toujours may wax promoteur dafa am benn promoteur ba dem bu am sama benn boy. bu bëgg sama benn boy. waaw man wax naa ci promoteur ba jox ko sama kàddu ba ñu war a wax ba pare. waaw mu dégg ko moom. waaw woo ma ni ma diw laa soxla man ko dama ci wax ak diw. waaw mu ne ma non yéen da ngay diil jox kii mais duñ ko waxaat. su bon laa ko jaar dafa tiit bi ma ko waxee. man ko man duma façon nit yooyu dama xamul. duma façon nit yooyu. man sama kàddu la am. bu ma ko si jox sama kàddu pare naa ci. xam nga ñu wax ci yu mel noonu mais loola dama ci dégg toujours nit ñi di ci ñot di ci wax cachet boo xam ne ñu naan li ko alburax fay. même bu fekkee fay nañu cachet. fay ñu ko li ñu wax. non fay ñu ko li ñu wax. fay ñu ko li ñu wax non coowu làmbal rek. non coowu làmbal. coowu làmbal nag ñun xam nga ñun des fois dinañ am écho yoo xam ne lu leer. waaw yéen moom waaw ñun déglu ñu waxu mbedd. da ngeen di xam lépp quoi ñun dañuy xam lépp léegi dañu koy am. Boy Diop poulain wu Fallou la. mais taxul mu nekk mbërëm. Fallou am na yeneen mbër yoo xam ne ay xaritam lañ. dëgg la parce que nag xëy na moo mel noonu ñu waxati dëgg. Fallou mel noonu. Fallou mel noonu. Fallou moo mel noonu. bu yàgg ak xale yi quoi. waaw parce que dafa am ñoo xam tey certes ñu bari bu ñu ko def mais man ci moom laa gën a seetloo. tey bu ñëwee tey par exemple tëgg Caatu Yoff tey. ñaan nañu ko yàlla ci Caatu Yoff daanu tey du ko bàyyi. day fexe mu génnaat fexe produit kii ba nga xam ëllëg su ko abu gisee tëgg wala keneen su mu wóor ko kii produit la parce que loolu mooy nit da ngay jëw produit wóoruñ ci tey loolu sa fierté la. boo génne sëñ Modou dem si yàlla ko yàlla yërëm. tey mbëriñ tëgg fii fu ñu jaar ci moom lañ jaar. mais mosoo dégg mu wax ci ba ni mu génn àdduna. mais en tout cas xëccoo bi daal ñun baax na ñun. waaw. macha allah am na solo coach Ron loo xalaat ci loolu. waaw xam nga lamb moom. business la. business la. te ku lambiyaa tey. daagal fan la nuge. tey promoteur. mënu dem bàyyi mbër. mbër mënu bàyyi promoteur. waaye. surtout asamaan jot bu xonte te nay rafet. parce que day jeex quoi. lamb li làmbal day jeex. tey mën ngaa tëgg Assane Ron fay ko 15 millions. nit fay ko 20 millions. kee fay ko 30 millions. ceebu jën maafe. yaa sa ginaar bokk ni ñuy ndugge. te tamit mbër da ngay am fooy toll. waaw da ngay xool si intérêt. oui yow promoteur yi tamit da ngay xoolal gabaar. gabaar ñaata combat la bëri fi ci làmb ji. yu metti ñàkk supporter moo tax mënut a am combat. moo tax mënut am combat. waaw parce que tamit làmb léegi tamit. waaw mbooloo mi dafay joué ah. waaw dafay joué. Diop boobu nit li ma koy conseillé mooy na gën a am staff. staff c'est toi. staff bu xam sport. mooy li saw doon wax si Caatu Yoff. parce que mbër da nga am gétt. ba pare da ngay ànd ak ay kilifa yu am ful la. dina wax dëgg te duñ la jay. waaye Sénégal yi xam ni muy doxee. da ngay bëgg a jege mbër mi. doo ko wax dëgg. ëllëg giraawaale bi mu dugg yaa ko fekk. yaa ko waaw man na àndoo ma noonu mbër. maa grand bii xam ne woon niroo jikko. dëgg la man bu ma nekkee ko li Papa Kane. def fa 6 ans. gisuma la ma xam. dañoo toog seqandi pare carré ko man leen sama dernier combat ngi nii.
ñu naan Assane Ro day mbalak parce que man damaa bëri kaf. fekk man dëgg laay wax keroog mu pare ci. dëgg la léegi mercenaire la. sama kër laay toog. mbër damay woo grand am naa combat kii. loo ci xalaat ma ne ko bëreel nii nga moytu lii nga moytu lii. macha allah parce que ñun ñëpp ñoo far ko. ñoo far jërëjëf laataa ñuy jeexal revue de presse bi ak li nga xam ne moom mooy caatu Yoff caatu Yaraax ak Doudou Sané ak yooyu dañuy ñëw si double moteur xam nga ne dimanche ETDR production si njiitalu Kandji ñooy tëgg combat boobu muy combat bu neex nag diggante ñaari xale caatu yoo moo démb bi keroog bi mu defee open press nee na moom su arbitre di siffle rek mu ngi ci kaw ki nga xam ne mooy double moteur tontu ko ne ko man aw ma lu may craindre ci yow aw ma lenn lu may xalaat ci yow ba tey jii lu sotti bi mu def mooy nee na maanaam retour am ci làmb daf ko bëgg a marqué par une victoire caatu Yoff waa Yoff nga xam nga Modou Dia xam nga double moteur boobu combat noo gisee. waaw avant tout rek ñaanal Modou yàlla defal ko ndam rek mais qualité yi bokkuñu. qualité yi bokkul. non maanaam. Modou moo ko dàq bëri ñaari yoon. moo dem moo dàq bëri double moteur. waaw fan nga teg loolu. non parce que dama xam double moteur. waaw Modou nag xam yàlla moom mooy may ndam. mais man bu am Modou moo ko man quoi. ah bon waaw. da koo dàq xeex da koo dàq bëre. da ko ëpp expérience benn. da koo ëpp expérience. waaw si géew. waaw dàq ko bëri boole si. kon yow noo gisee seen ñaari open press seetaan nga seen ñaari open press. waaw seetaan naa open press yëpp. physiquement noo leen gisee ñoom ñaar. non nag moom moo wàll tey benn affaire si Modou. mu am combat ñàkk am combat. chaque instant dana si forme. waaw. kon daal parce que quand même c'est vrai que état bi li mu indi contre Dame Sène quand même bett nañu bëri bokk mais keroog indi na état boo xam ne macha allah et puis bëri boo xam ne kàr macha allah quoi. kon jàpp nga ne ni mu defoon Dame Sène war na ko mën def ki nga xam ne mooy. non moo mën ñooñu moom. moo mën ay double moteur yi wax dëgg yàlla moo leen dàq bëri quoi. moo leen mën double moteur yomb na cat yoon. double moteur yomb na daan de. yomb naa daan. mbëru Sourou Fall boobu. mbëru Sourou Fall bi Sourou Fall ak lay reetaan de Sourou Fall est-ce que d'accord nga ci li cat yoo wax. waaw dinaa ko nangul moom. waaw moom li wax kay nangu rek. waaw te Modou Dia aussi sama frère la. wax dëgg yàlla sama boy la. mu daan ànd ak Passy di doomu Kati Diop. vraiment nekk aussi sama boy. Double nekk suma rak. Double man du ma ménager am. man yaayam moo tax ma ànd ak moom. bi ko dem si yàlla Moussa Dia yore. lépp maa ko daan def. mais yaayam ak yaayam moo tax. caat na xëy na am na tuuti lu umpale ci double moteur. waaw am na tuuti lu mu ci umpale. Modou Dia nag daanaan la. parce que Modou Dia bu ma fàttaliku bu mu bëree kéwal malgré yërëma kéwal. mais xam nga ñun Bawol la ñuy sot ak dara day sot. bu bëree moom dafa ñëw am lu ma ko expliqué. am lu ma wax sa ànd seen petit écrit bu seetaanee dana xam ni wax naa ko lii. ma ne ko kéwal su bëree néew nii su mayee Modou Dia nangam léegi lii buy daan da koy bett. macha allah te effectivement jël ba noonu la demee. parce que Modou Dia daay am lu ma bëree moom. malgré que moom mu mujj ci géew bi parce que man damaa amoon combat ak Mama Lamine. bi ma jógee ci kële amoon naa fi combat ak Mama Lamine. yàlla def aussi. gis nga combat defe naa yow am na sortie yu ma def ci yow laa ko jaarale. dëgg la. vraiment. combat bu neex la waaye en tout cas daal caat daal xam naa ni. umpale na double moteur. waaw loolu daal laa ci mën a wax pour le moment en tout cas combat bu neex la doon mu nekk ñaari xale yaroon aussi. ñaari xale yaru vraiment kenn ku ci yàq lam amut franchement parler. yàlla na yàlla def rek jàmm ba dimanche ñëpp ñëw ci jàmm ñëpp ñibbi ci jàmm ñu bëre ci jàmm ñu daan ko jàmm ñëpp ñibbi jàmm ak salaam. macha allah lu woon ma doon daan ko ci jàmm salaam ñi bu baax tam vraiment suma rakk la. macha allah voilà. lan nga jàngat si ñaari wax yi combat double moteur ak kii. waaw lamb xale la. waaye man nag li ma gëm man li may gëm laa wax man li may entraîné mbër quoi. tey ku ci njëkk a xeex njëkk a bëre yaay daan. ku ci njëkk a xeex. njëkk a bëre yaay daan. waaw ku ci njëkk a xeex njëkk a bëre yaay daan. ku ci njëkk a xeex njëkk a bëre. waaw. parce que adversaire moom. boo ko mbër làmb li ma gëm mooy su ma jugee ci géew. li ma mën. maa koy imposer li nga mën dama koy fàtt te loolu mooy làmb. waaw. macha allah. waaye doo ñëw ba ci biir terrain bi. nga bàyyi waa ji def li mu mën. yow defoo li nga mën koy daan. bëre li nga mën. moom ngay saxal. li waa ji mën. nga xañ ko. boo ko defee daan ko. waaw macha allah. en tout cas ñu ngi koy ñaanal mooy promoteur bi di Kandji vraiment parce que amateur la li dal ñoom Fallou Ndiaye moo ko dal amateur la laata muy doon promoteur. ba pare aussi loxoom vraiment jógul ci làmb waxuñu ko bu dara mais jógul ci làmb même bu tëggul it mu ngi jàppale ay nit ba pare nag jël ñaari xale yoo xam ne vraiment am nañ mbooloo lool ndax ku ne kii.